par djuroomi defet face nenañu lal nañu ci souf gri bordeaux ay année blanche rek la laglose jeuneum bi mi ngi koy sonal mustapha gayne ken mën ta wax bilan ñun ñep nañ leen tatchu gaston beng cissé décroché na combat ba dé ban combat guuy gi rek yeen bu ngeen né té confirmé non may wax ak yow ya fi nek doon lan non may wax ak yow yow tamit yow man non may wax ak yow guuy gi accepté na gisulo guuy gi encaisse son avance aujourd'hui combat contre rue Gaston Beng si décroché na combat xam nga li so ñewon demb ñuko wax wala journal diko bind mais pour